salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi teewlu Darou Rahmane TV ci seen émission bi ñuy wax fàttaliku mag ñu baax ñi ñooñu nag tey ñu tànn ci Serigne Modou Khary Mbacké ngir waxtaane leen ci ak dundam. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin zawi radwana tamkin wa ala alihi wa ashaabihi xayril mayamin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci site bi nga xam ne mooy Darou Rahmane TV ci njabootu Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi yore ko di ko taxaw di ci def liggéey bu am solo di ci liggéeyal l'islam di ci liggéeyal sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm ñu war fee tey waxtaane nag jàmbaari islam yoo xam ne taalibe sëriñ Tuubaa di taalibeem di rakkam di léppam di sëriñ Modou Khary Mbacké Paf di sëñ bi bëggoon nañoo xam kan mooy Serigne Modou Khary Mbacké. sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu sëriñ Modou Khary Mbacké moom buñ ko bëggee xam mooy doomi sëriñ Haramin Mbacké moom sayer soxna Bousso moom maam Maharam xam nga maam Maharam Mbacké juróom-ñetti doom yu góor la ko yàlla jox ak ñetti yu jigéen wala ñeenti yu jigéen muy Ahmadou soxna Bousso ak Saïd soxna Bousso ak Ibrahima Awa Niang ak Cerno Farimata ak Ahmadou Farimata ak Maam Abdou Soxna Mbay ak Ahmadou Khary Diop ak Maam Balla Aïssa kenn ci doomi Maam Maram yi ko Saïd soxna Bousso nag moo jur sëñ Haramin Mbacké mi nga xam ne moo jur sëñ Modou Khary Mbacké Paf di sëñ Modou Khary Mbacké ci wàllum ndeyam Maam Balla Aïssa mi nga xam ne moo jur Maam Mor Anta Sali moo jur ba tey soxna Faati Balla Suxra soxna Faati Balla ma ndaw soxna Faati Balla ma ndaw moomu nag mooy way juru sëñ Modou Khary Mbacké Paf di sëñ Modou Khary nekk am na ñoom bokkal ndey ñetti ñu jigéen ak moom muy waaye ñoo dafa bokk ak ñoom ndey rek te waaye bokkut ak ñoom baay kon daal sëñ Modou Khary ci gàttal doomi sañi soxna Bousso la doomi sëñ Haramin Mbacké moom sayer soxna Bousso moom maam Maharam way juru mu jigéen di soxna Faati Balla Mbacké moom maam Balla Aïssa moom maam Maharam kon daal moom dafa askanoo ci Mbacké ci ndey ci baay kon mooy sëñ Modou Khary Mbacké Paf di moom nag ni nga ko laajee rek ñoo ne mooy mbokkum sëñ Tuubaa di taalibe ci fànn yëpp kon sëñ Modou Khary Mbacké ba ñu ko bëggoon a xam mooy Mbacké ci ndey mooy Mbacké ci baay. bëggoon nañoo xam ban année la Serigne Modou Khary Mbacké gane àdduna ak fan la gane àdduna. waaw Serigne Modou Khary Mbacké Paf di mi ngi gane àddina ci 1871 mi ngi gane àddina ci 1871 ci Mbacké Bawol gi nga xam ne ay maamam ñoo ko sancoon dëkk fi lu yàgg nekk fi. di dëkk cosaanam mooy Mbacké Bawol gii nga xam ne fii la sëñ bu mag bi gënee àddina sëñ Modou Khary Mbacké fii la gënee àddina ci 1871. bëggoon nañoo xam fan la Serigne Modou Khary Mbacké jàngee ak kat. waaw xam naa njàngam alxuraan na moom li ma ciy gëstu xam nga way juróom ñoom naka jekk askanu Mbacké ay jàngalekat alxuraan la ñu woon ay yarekat la ñu woon moom wax nañu way juróom moo ko jàng alxuraan ba mu mokkal ba bind kaamil mu jëbbal ko sëriñ bu mag bi moom kon wax nañu njàngum alxuraanam moom ji way juróom moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu mu bindi kaamil mu fab ko nag mu lépp nag jëbal ko Sëriñ Tuubaa ñu ngi gën a àdduna ci 1871 ci Mbacké Bawol bi mu jàngee alxuraan ba noppi nag bi mu noppi alxuraan fekk na nag bi muy gën a àdduna fekk na yoonu murit taxawagut ndax yoonu murit mi ngi sosu ci ginnaaw bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee ca déwén sa atum 1300 wala ji 1301 toll ak 1882 wala 83 taxaw nga moom mi ngi gën a àdduna ci 1871 bi mu jàngee alxuraan ba wattu nag fekk nag sëñ bi woote bu rëy boobu nag te woote bi ak li ci maye mooy ak taalibe nga xam ne pas-pas ci boole nit waaye mbokk rek du ci dugal nit mu bokk ak sëñ bi lépp nag bàyyam jébbal ko sëriñ bi booba sëriñ bi mi ngi di woote yoon Modou sëñ Modou Khary bokk na ñi nga xam ne sëriñ bi yar na leen Touba booba nag mi ngi toll di jàng xam-xam sëriñ bi boole ko borom Daarul Muxti moog ni mu ko dee doon defee nga xam ne moo yoroon wàllu njàngum xam-xam mi booba lu bëree bëri ci njàngum xam-xamam jàngal na ko teewul nag jàng na ci yeneen borom yi xam-xam yu ne ci biir réew mi waaye borom Daarul Muxti daal bokk na ci ñi gën a ràññu ci njàngum xam-xamam bi sëriñ bi dem ci géej gi itam fi la ko bàyyi mu nekk fii di ko am njàngam ba sëriñ bi ñibbisi nag ci géej gi bay dem gànnaar nag ci la ko yóbbaale gànnaar kon daal moom ay activité mi yëpp daal bi mu noppee alxuraan ci loxoy sëriñ bi la ko nekk sëriñ bi di ko tërbiye
bi mu noppee daal ci njàngu alxuraan dafa dugg ci nag sëriñ bi di ko tërbiya ci ni mu daan tërbiya booba ci jàng ak jàngale ak yar ak yéege nit ñi ci suñu borom subhanahu wa taala. sëñ bi ginnaaw bu loolu jàllee bëggoon nañoo xam sëñ Modou Khary Mbacké yéen dëkk la sanc. waaw sëñ Modou Khary bari na dëkk yum sanc fii ñuy wax Daarul Xidmati Bofti mooy sancam bu mujj bi nga xamee ne sëriñ bi yóbbaale na ko gànnaar mu nekk fa di tërbiyewu di liggéeyal sëriñ Touba ba ci ñaari ati gànnaar yi wala ñetti ati gànnaar yi ci la ko sëriñ bi nag yewi boobu du sori ci mi ngi tolloo nag ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru gàmmu mook sëñ Mat Jaw Paxa ñoo bokk benn bis bu leen sëriñ bi yewee ci gànnaar moom ne bi ko sëñ bi yewee ci gànnaar daf ko jox ndigal bindi lettre jox ko mu ñëw ci sëñ Daaru Asan Njaay nga xam ne xaritama sëñ bi sax dafa waxoon ne leen di ñaar na ngeen fonkante ndax seen ñaari kër yi àjjana yi ñoo dëppaloo sëñ Daaru Asan moomu sëñ Modou Khary bi mu jógee gànnaar di wër ci biir réew mi ci Daaru Njaay googu la wax ci sëñ Daaru Asan def na fa weer ginnaaw bi nag la fa sanc nag dënk bi nga xam ne fa la njëkk a sanc ci Kajoor muy curang fa la njëkk a sanc ci Kajoor ñu bari jëbali ci moom mooy def tàmbali fa di jàngale alxuraan ak a yar ba bi sëñ bi jógee gànnaar di ñëw Ceyeen Jolof dëkk ba wala jógee dem siyaara ji sëriñ bi loolu am na ay xew-xew yoo xam naa ci biir waxtaan nañ di leen ci gën a kii waaye daal dëkk boobu la njëkk a sanc ci Kajoor muy curang ginnaaw bi sancaan na yeneen dëkk nag ci fu ñuy wax xabbaan googu sëñ Modou Khary sanc na fi soriwut ci Thiès moom ci Kajoor la ba tey sanc na fa di bay fa ay at ginnaaw bi la fa jóge dem sanc fu ñuy wax Misra ci Saalum la ci Saalum la mi ngi ci ko dëkk bu ñuy wax côté Wàq Nguna sëñ Modou Khary sancoon na fa fu ñuy wax Misra sanc fa daara ju rëy dafa jàngale alxuraan dafa yar dafa tërbiye lu mu am di ko indi sëriñ bi ginnaaw bi sanc na tey ci fu ñuy wax Xaayaan ci wetu Gusaas foo mu sancoon na fa daara moom it dafa nekk di fa jaamu yàlla dafa lëggeel ba ci jamono yi 1915 1913 am na ñu naan 1917 ci la ko waaw ginnaaw bi mu jógee Xaayaan googu nag Serigne Touba jox na ko ndigal mu ñëw sanc Touba fii ñuy wax guy diggante fii nga xam ne moo nekk tey xayra foofu toll wetu ko sëñ Modou fi ñu doon wax kay di kër guy diggante guy tàggoo sëñ Touba amoon na fi kat rafaadal ko sëñ Modou Khary nekk na fa nag at nekk fa ginnaaw bi nag la ko sëñ bi jox ndigal mu sanc Daarul Xidma bi ñu siiwee Pof di ab turu pël la boo xam ne ab déeg bu newoon foofu la boo xam ne pël yee ko tudde woon ñu naa Pof di waaye sëñ Touba moom Daarul Xidma da tudde woon dëkk bi kon sëñ Modou ay sancam bare woon na lool waaye Pof di daal mooy fi nga xam ne fii la mujj ba di jaamu yàlla rek liggéey ba wuy ju boroomam. sëñ bi ginnaaw loolu it bëggoon nañoo xam Serigne Modou Khary Mbacké relation mag ñi fi jamonante lool. jaxasoom nag moom bari na lool ci kilifa yi waaye ñi ci gën a ràññiku daal nga xam na ñeneen jaxasoom bokk na ca borom Daaru Muxti mi ma la wax sëñ Ibra Faati bokk na ca Serigne Mbacké Bousso ndax ñoom ñaar ay doomi ndey lañ sëñ ñaari ndey ñoo bokk benn baay bokk na ci jaxasoom sëñ Mat Jaw Paxa xaritam woon lool bokk na ci jaxasoom sëñ Issa Dieng moom it xaritam moom lool bokk na ci jaxasoom sëñ Aliou Touré mu mag moom Gosaas xaritam lool ñoo ñëpp ay xaritam lañ ay wëlëreem lañ. bi ginnaaw loolu it bëggoon nañoo xam digganteem ak sëñ Abdoulahi Mbacké borom dër bi naka la demee woon. waaw loolu moom ak sëñ Abdoulahi amoon nañ ay relation yu dëgër waaye day relation boo xam ne bu yàgg la ndax sëñ Abdoulahi mi ngi gën a àddina ci 1907 ci kër sëñ Touba gi ñuy wax Daaru Rahman jamono bi mu génnee àddina dañoo wax ne jëmmi kër sëñ Touba gi ci yéen benn saako njaxnaat moo fa nekk ci luñ mën a dundee ki ñuy wax nag sëñ Aliou Sey booba mooy nag bëgg ne ko sëñ bi moo jege sëñ bi daf ko laaj ne ko kan moo fa gën a jege ci fare yi mu ko Mouhamadou Khary de jege na fi mu ne ko nee ko na toppatoo lu ñu andi ci barab bi ci kër gi ñu wax ko sëñ Modou Khary fekk mi ngi curang soriwut ak Ceyeen ci Kajoor la sëñ Modou Khary daana lépp lu waaye mën a yanu rek na ko yanu ndax booba giléem yi nga xam ne dañoo demoon Kébémer mu ne nañ yanu lañ mën a yanu giléem yi bu ñu ñëwee yanu topp suñu ci guddi gi jamono boobu mu agsee fekk na sëñ Abdou borom dër bi suñu nopp mu ne ci néeg te joxaguñu ko tur nga xam ne ko lañ ko waajalee moom sëñ Modou Khary am na tawfeexi sëriñ bi di sëñ Abdoulahi borom dër bi nga xam ne ku bari ay jagle ci sëriñ bi
ku bari ay jagle ndax boo fekk na Serigne Touba li mu doon wut ci diggam ak boromam ak diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suñu borom jox na ko Serigne Abdou gone àddina ci jamono boobu suñu borom taw feexal ko lañ fa andi ci ay bernde mu nekk aw ñaq moo xam da koo liggéey ci jëbal ko Serigne bi loolu bokk na ci relation yi leen boole ci xam ne ci tàmbali la relation bi di dox ba bokk ñoom ñaar fuñ benn gox bu ñu dëkk Daaru Rahman ak Pofdi ëpp 2 kilomètres ci biir loolu nga tamit da nga fekk ci ñoom ñaar seen jaxasoo sëñ Abdou Karim doomam sëñ Abdoulahi la ko jébbaloon nga fekk ci biir njabootu sëñ Abdoulahi ñoo xam ne sëñ Modou Khary moo jur seen waajur wu jigéen te it bëriwut ci looy gis sëñ Abdoulahi denc na ñaari doomi sëñ Modou Khary ñoo bokk ndey ak baay loo xam ne moom denc na ñaari doomi sëñ Modou Khary muy soxna Mbène ak soxna Taïratu soxna Mbène moom lañ ko jëkk a jox yàlla suñu borom dogal amu ci njaboot jox ko soxna Taïratu moom am na ak sëñ Abdoulahi ak njaboot moo jur sëñ Modou Makhtar ak soxna Mame Assa Mbacké ak ku ñuy wax sëñ Abdoulahi doom yi moom moo doon caatum sëñ Abdou ginnaawam la gane àdduna ñu tëdd ko kon loolu rek relation bu di xam ne ñu ko ñaari kër yooyu kon genn kër la mu des leen tàqale ci ginnaaw dañu boole ndax boo ñëwee fii ci kër sëñ Abdoulahi fekk fa seet sëñ Modou Khary boo demee kër sëñ Modou Khary fekk fa doomi sëñ Abdoulahi kon relation la boo xam ne bu dëgër la ñu amat fa tabarakallah sàmm nañ ko bu baax a baax waaw sëñ Modou Khary nag dafa doon nit ku am taxawaay la woon nit ku am daraja la dafa am daraja te ñuul ba pare leel am na ci kenn ci mag yi nga xam ne mbokk yi damay fàttali suñu Cheikh Lo Koccaari biñ ko laajee sëñ Modou Khary ndax xàmmee ko ku mën a xam naa ko waaye am na ci sëtam yi koo xam ne daal su ma ko gisee sama xel dana na ci mooy sëñ Moustapha Mbacké Pofdi mooy ku waajuru sëñ Jili Mbacké Pofdi moom wax nañ ne daal boo gisee sëñ Modou Khary nur na ko bind dafa am taxawaay dafa am daraja te ñuul te leel sëñ Modou Khary mi ngi génne àddina ci ñaar fukki fan ak juróom ci rakki gàmmu ci 1936 tolloo le 15 juillet 1936 le 15 juillet 1936 la wuy ji boromam ci dëkkam bi nga xam ne mooy Daarul Xidmati Touba Pofdi fii la wuy ji boromam ci le 15 juillet 1936. waaw sëñ bi waxtaan wi am na solo lool tontu yi leer na nañ ci sëñ Modou Khary Mbacké léegi liñ bëggoon a xam mooy naka la ci ndaw ñi mën a jàngatee ba jariñoo ci. waaw sëñ Modou Khary nag jàngat ci moom mooy jàngat makaarimal axlaaq ndax ñoom sëñ Tuubaa yonent Sayyidatuna Aysa bañ ko laajee yonent bi mooy kan dafa nañu jikko mooy alxuraan te sëñ Tuubaa dafa roy yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci lépp ñoom dafa leen a yar ci ndax ñoom jamono bi ñu ànd ak sëñ Tuubaa ci jamono boobu la ànd ak sëñ bi jafe ndax moom dafa fréquenté sëñ bi yar ko njëkk muy dem ci géej gi bi sëñ bi ñuy bisee ci géej gi bokk ci étape bi nga xam ne bokk na étape bi gën a ràññeeku ci yoonu murit mooy étape bu gànnaar day étape boo xam ne dafa riis ci yoonu murit moom étape boobu sëñ Modou Khary bokk fa ñëpp a dund ak sëriñ bi xew yu bëree bëri nag am fa ci diggam ak sëriñ bi xew yu bëri am na ci gànnaar foofu la ko sëñ bi yewee waaye jikkoom buñ ko mën a wax mooy ak taalibe ndax sëñ Modou Khary bokk na ci njëkk yëkkati xasida ci yoonu murit moo ku ñu wax sëñ Mor Kuna Mbacké ak sëñ Afi Bousso dañuy wax ne ñoom ñett ñi ñoo njëkk yëkkati xasida ci yoonu murit kon jàpp naa ne fi jamono toll ñu koy waxtaanee ak xasida yi ni mu dugg ci murit yi ak valeur bi mu am jàpp naa ne kon amee leen ku jànkute xasida wala ngay jurus amal nga sëñ Modou Khary njukkal ndax bokk nañ njëkk yëkkati xasida bokk na ci ñu ëpp lu ñu mokkal xasida ci yoon wi bañoo nag ba daaram xasida rek lañ fa jàng kenn daw fa jàng wala fal moom kon sëñ Modou Khary nit ku amuk taalibe la murid saadex la te sëñ Tuubaa moo ko seeral ak murid saadex xam ndax keroog bi sëñ bi wàcce na ko ay yonti gànnaar am na boo xam ne nii moo ko ñuy wax sëñ Aliou Mbaye Kortoro la sëñ bi boole yeweendoo bi mu leen yeewee daf leen wax ne leen ahmadaani muridaani saadixaani mardiyaani kon moom murid saadex bar na kuñ koy wooyee waaye moom Sëriñ Tuubaa moo ko seeral ne yow murid saadex nga xam naa ci biir loolu am na lu ma ci bëggoon a leeral mooy xasida gi nga xam ne moom laa yor mooy xasida gi nga xam ne mat la buri diwaan la tudd xasida gi gu am histoire la ci yoonu murid xasida gi mooy xasida gi nga xam ne bi sëriñ Modou Khary bi ko sëriñ bu mag bi yabalee Poroxaan ci barab bi Soxna Jaara
nga xam ne booba gànnaar la jógee sëñ bi jox ko xasida weesar Mama Samba Mariama al Kokiyu ne ko boo demee ca barabu Soxna Jaara ba bu ko defaraatee ba noppi jox ko mandarga yam koy defaree jox ko buum goo xam ne ci baag la nekk ne ko barab sàngam la tànk yi loolu barab sàngam la bopp bi nekk bu àggee ba defaree barab ba noppi xasida gi na nga ko def ay way xasida gaa ngi nii mu tudde ko mat la bu ridwaan sëñ Modou Khary way ko Soxna Jaara muy xasida ko risali service. jërëjëf suñu jili ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci dalal bi ñu ngi lay ñaanal suñu borom yokk xam-xam bi defal la wér guddal fan wi léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo. jërëjëf yéen Darou Rahmane TV ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom defal leen lu kawe sa njort defal leen ba fu ngeen bëgg a àgg rek yàlla àgg leen fi yàlla def ko mu bokk ci télé yi gën a kawe yi gën a yaatu ci réew mi. ba li ngeen yéene liggéey lislaam yéene liggéey Serigne Touba suñu borom defal leen kàttan. sama